salaamaaleykum la famille, j'espère que yéen a ngi ci jàmm gars yi maa leen di bëgg bu baax a baax naka suba si leen wax ngeen like vidéo yi abonné aimé partagé gars yi nag est-ce que xam ngeen ne dañoo dóor gars yi est-ce que xam ngeen ne ñun dañoo teg deal gars yi est-ce que xam ngeen ni waa système bii maanaam dañoo teg deal waxtaan wax dëgg ca la dañoo teg deal gars yi tey damay ñëw ci lan parrainage yi ndax gis nañ ni boobu ba tey coowal parrainage yi Bassirou Diomaye Faye dañ ko bloqué Bassirou Diomaye Faye gars yi mais am na ñoo xam ne gars yi jóguñu fenn wuti parrainage te jàll nañu maanaam système bi dañoo teg seen classement 4-4-2 li ma naan 4-4-2 moom la gars yi tegal ñu seen classement non Sénégal du réew Sénégal du réew xam nga lii nii sénégalais yu bari seetluwuñ ko bàyyiwuñ ci xel maanaam am na ñoo xam ne am nañ parrainage maanaam ñi leen arrangé dugal nañ leen ñi leen arrangé wul téye nañ leen. ndax bari na ay éléments yoo xamante ni ñoom seen bopp jóguñu fenn wuti parrainage fenn te ñoom jàll nañu waaye léegi ñu wuti parrainage nag ñu wuti parrainage bay bëgg a dee dox bay bëgg a dee wër bay bëgg a dee am seen ay parrainage dem jébbal ko ñu ni waa parrainage yi jàllu dafa manqué daa am ay doublon ndaxte lan arrangé wuñ leen maanaam ñi nga xamante ne arrangé wul système bi maanaam ñoom seen biir ren ñooy dem élection non Sénégal nag du réew Sénégal Sénégal du réew maanaam Baye Ali Chène moom ak ay nitam ñoom ñooy dem élection ñoom xëccoowuñoo kenn 2024 xëccoowuñoo kenn gars yi dañoo nax non gars yi dañoo teg diil dëgg lii nax la maanaam nax la quoi maanaam du nax sax mais maanaam nërmeel démocratie la nërmeel àq ak yelleefu doomu aadama yi la ndax élection présidentielle yi ñu jëm gars yi dañoo segg li nga xam ne moo leen arrangé ñu ànd ak ñoom dem élection gars yi man kaa bi ma jaaxal ci kaa yi mooy Anta Babacar Ngom xam nga jamono la ci ginnaaw newoon naa ne Anta Babacar Ngom mii ay mbir nga ci moom c'est que Sénégal dañoo xaw a bëgg comédie de trop parfois dañuy wax ci xam-xam parfois ñu wax ci xam-xam quoi parce que réew mi fi mu toll ak dossier Ousmane Sonko bii sa waay caaxaan faaxe ndax Anta Babacar Ngom borom ginaar ya Anta Babacar Ngom moo jàll ci gratuite moom kenn téewu ko moom dafa jàll à 100% d'office da dagg affaire yi bu doon bac la man la Anta Babacar Ngom jàll na d'office bu doon bac la man la Anta Babacar Ngom jàll na d'office ah léegi ñi nga xamante ne ay parrainage ñoo leen doon wër ku ci mel ne Bassirou Diomaye Faye ah ay parrainage moo doon wër Bassirou Diomaye Faye te diggante bu gàtt xam ngeen ni fiche parrainage Bassirou Diomaye Faye maanaam jeex naa jot ay fiche am Bassirou Diomaye Faye yeex naa jot ay fiche am te teewul 20 jours yi ma dama naan sax 19 jours parce que bis bi ñu jébbal parrainage duñ ko ci boole 19 jours yi ah wala 20 jours yi ci la Bassirou Diomaye Faye wut ay parrainage am Bassirou Diomaye Faye matal ay parrainage ba Pastef di jël ay parrainage di may ay nit Pastef di jël ay parrainage di may ay nit ah Pastef di jël ay parrainage di may ay nit ñu ni waa Bassirou Diomaye Faye mii daa manqué la ay parrainage maanaam système bi li leen arrangé ah mu wóor leen ne lii nii du leen empêché ci dara ah maanaam ñoom moom la ñu bàyyi mu jàll ñi nga xam ne ñoom maanaam li ma leen bëgg a xamal mooy système bi kese ren ñoom dong seen biir ñooy xëccoo ay parrainage ñooy dem élection ñoom daal pale daal fi mu ne nii ñoom seen bakkan bi lañ ci teg mais Sénégal nag ci ban réew la ñu nekk fan la ñu toll fi mu ne nii man Bassirou Diomaye Faye bi ma déggee ne amul parrainage dama ne moo waaye yow ay dóor la mais ay dóor la gis nga gars yi sénégalais yi gis nga ñun dañoo nax maanaam nax gi mooy maanaam nax sax yëfi dof la quoi maanaam da ngay nax nit ba fa nax sa bopp naxuñu ñu seen bopp la ñuy nax lii fi am tey yàlla xam na ni musul am ci politique gu Sénégal man musuma ko gis ci politique gu Sénégal Bassirou Diomaye Faye li mu manqué ci ay parrainage buñ ko tegoon ci yoon sax li mu manqué sax waru koo tee jàll buñ ko tegee ci yoon li mu manqué waru koo tee jàll parce que man bu exemple buñ ma laajee 100% ma atteindre 99% lan moo may tee ah lan moo may tee mais dinañ def seen kéemtal lay kàttan ba képp ku bokk ci Seydina Ousmane Sonko du dem élection mais loolu ci yan raison dañuy dem gars yi déglu Mollah Morgun parce que indi na ci ay leeral yu am solo ñu ñëwaat gars yi.
nangul ci parrainage yoo xam ne Diomaye Faye leen may ay waay yow nga may yow Boubacar Camara kenn musul gis benn sénégalais bu taxaw naan day parrainé Boubacar Camara te matal na bu yàgg dafa ñëw rek matal ñu ne ñan ñu ne waa Pastef fa ko may Déthié Fall ñu ne matal la moom gis nañ ko bu début bu ba léegi ma nga ca terrain ba di rey boppam Cheikh Bamba Dièye ñu ne waa Pastef fa ko may ay candidat fantôme Daouda Ndiaye kuy Daouda Ndiaye yéegi Daouda Ndiaye moom da matal na Daouda Ndiaye kuy Daouda Ndiaye wax leen ma kuy Daouda Ndiaye un candidat fantôme kan moo mus a gis kuy parrainé Daouda Ndiaye man Daouda Ndiaye démb laa ko yëg démb laa yëg ni Sénégal am na nit bu tudd Daouda Ndiaye buy wut parrainage bu am parrainage dama toog may reetaa ma ne Macky Sall mi ngi choisir ay candidat am moom ci yàlla waa ju du nit ma ngay choisir ay candidat am moom Daouda Ndiaye réussir na Diomaye Faye di dàqante loolu foo ko déggee sax sa xel war ne kuy Daouda Ndiaye wax leen ma kuy Daouda Ndiaye non gars yi nag Sénégal du réew gars yi Sénégal du réew léegi nag ñun bu ñu sàgganee ak di xulle bu ñu sàgganee ak di xulle ba lii nii jàll quoi waaw ñun kon war nañoo mën a seeti leneen luñ def te bàyyi di investir doomu aadama yi bu ñu seetaanee ba lii jàll war nañoo mën a bàyyi ku jóg ñu ni la yawa bu ñu seetaanee ba lii jàll tooj nañu Seydina Ousmane Sonko bu ñu seetaanee ba lii nii jàll tooj nañ bépp doomu Sénégal bu yeewoo fi sunu réew Sénégal gars yi ci boppam ñi nga ñii non gars yi ñi ngi fowe ñoom daal parrainage yi xoolal papa yaay doom ak xaj bi ci kër gi maanaam ku bokkoo ci système bi parce que am na foo xam ne tey bu ñu demee ba toll fa ñu naan ay deuxième tour maanaam bu ñu demoon tey ba élection yi commencé ñu commencé vote am na fa joŋante bi di toll bu nee deuxième tour bu fekkee dafa am ñu bokk ci élection yi ñu arrangé wul parti au pouvoir du baax ci ñoom moo tax léegi dañoo sélectionné ñoom seen biir ak ñi nga xam ne mën nañ leen a yaa ma gën a xam ñu ànd ak ñoom dem élection buñ ko daggee d'office waa APR sant yàlla bu fekkee dagguñu ko d'office bu deuxième tour amee ñoom ñépp ñu màbb ñëw xëpp ko bàyyi Amadou neddo Sénégal a neex ay politique Sénégal comme masu tournoi rek ñi duñ dem parce que alxuraan duñ dem Sénégal duñ dem man damaa yéemu ci yàlla maanaam lii xew fii tey ndeysaan musuta am ci histoire politique Baye Ali Sène moo ko fi indi lii am tey Baye Ali Sène moo ko fi indi laa la wax lii mooy lan Anta Babacar Ngom mii man Anta lu mu wax gaa yi ree mais neewoon naa ne Anta mii du yoro waaye ci pël yi la de Anta mii bu sësuwul système riisu na waa système man Anta Babacar Ngom yàgg na man moom kaam moo ma def kaa Anta Babacar Ngom kaam man dafa jéggi dayoo Anta Babacar Ngom mii bu dul yoro ci pël yi la de Anta Babacar mii toog leen fii di talax-laxi na ngeen di jékki-jékki rek gis seen ko muy talax-laxa biir palais waaye sama Anta Babacar sama fonde bi boo ko naree xëccoog man problème dina am Anta Babacar Ngom fu mu génne wax nit ñi ree fu mu génne wax nit ñi dajj ku naan kii ko mu yàpp mais psychologiquement xam na li mu xam na li tax mu jóg xam na peut-être xaw ma luñ ko dikk xaw ma luñ ko man daal yéemu naa man ren laa yéemu ci Sénégal takk biiru Seydina Ousmane Sonko ne du dem élection fexeel ko ba éliminer ko ci loolu la ñu nekk ñoom waaye nag bu leen fàtte ni elliyeeg yéen fi teg ak yooyu nii leen fi teg nii ma ne Baye Sonko du dem for naa ci weewu bay ñu ni teewu koo dem élection parce que 6 mois source yi lëfa ngi ci comme nag man du ma jury du ma ci dara damay toog rek seetaan wax la ñu man ñu nit wax la ñu man waaye nag gars yi dégg naa ba tey Seydina Ousmane Sonko est éligible ba tey dégg naa ñu ni Seydina Ousmane Sonko yii diffamation dossier Mame Mbaye Niang bi teewu koo dem élection waaye nag Sénégal ñun ñu ngi ni yàcc ni yasar ni ca rajoon fàttee laalo bàyyi aali seen tëgguñu wëndeel def li ko neex coow du jëpp bal du tàkk yàlla bu mu am ci réew mi yàlla na yeex waaye nag li xew ci réew mi tooñ ngeen ñu de tooñ ngeen ñu lii nag mooy jaay doole ci wa jairan ak wa baatiman man naa ne lii jaay doole la ñun moom boo gee dégg-dëgg bàyyi aali sunu làmmiñ ñi dañoo ko moom
wax moom dañ koy def na nga def ak coono wax moom dañ koy def wax moom dañ koy def ñun du nit la waaye lu ñu yëg mu siiw Anta Babacar Ngom mii sa dooma Anta Babacar sa dooma Baye Ali Anta Babacar sa dooma laa la wax na nga def ak coono ak ay éléments yoo xamante ni musuñoo jóg dem fenn wuti parrainage musuñoo wuti parrainage fenn kenn xamul leen kenn man damay dégg ñoo xam ne sax man xawma leen woon après parrainage yi laa xam seen tur di dégg seen tur te ñooñu tey validé nañ leen validé tey Sénégal réew mi nag boo bëggee dégg-dëgg 4-4-2 classement Aliou Cissé ba 4-4-2 les petits devant les grands derrière chacun derrière son quelqu'un ku bokkul ci équipe bi du football lii laa gis man ku bokkul ci équipe bi du football laa la wax Sénégal du réew lii fii rek la am fii la bët yam